لا إله إلا الله لا إله إلا الله مصطفى لا إله إلا الله لا إله إلا الله بالغ لا إله إلا الله لا إله إلا الله barki maam Cheikh Fall maam Cheikh Ibrahima Fall moomu lay xam ngeen ni tey moom la ñu fas yéene waxtaanee ngir xam kan mooy maam Cheikh Ibrahima Fall jëmm joo xamante ni saay suñu tëddee Serigne Touba li si ëpp faaw ngeen dégg turam bu tedd boobule. maam Cheikh Ibrahima Fall si yoonu Mouride li nga xamante ni def na ko si yoon wi ñun ñëpp dañuy dégg xisse yi waaye ba léegi maam Cheikh Ibrahima Fall si mbir yu bëri yoo xamante ni umpale nañ ko di ñaan suñu borom kàttanal ñu sëñ Xaadim incha allah ñu mën see dugg ak jàmm bisimilah rahmaani rahiim ay gis rek alhamdulilahi rabil alamin sëñ Xaadim ni ñu ko waxee maam Cheikh Ibrahima Fall suñ ko waxee xel yëpp dem si yoonu Mouride waaye xel yëpp dem si Serigne Touba Xaadim Rasul kan mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. jërëjëf sëñ Bada mu'tasiran li kulli xibrin di adab xabiri naxin wa arabin wa adab maa ngi doon gànt ci jëpp fóora ji yaru joo xam ne fu mu gis a baatam arab bi jub mbaa mu dëng fóora jooju xam ko maa ngi doon gànt ci moom li ñu jub la wax mooy li ñu fas yéene soo bu du xam-xam bu fi nekk waaye yéene la te ku ne xam na ni yéene yàgg naa dugal borom fu ne kon fal nasrif li jawaadi lil maydaani wal nastaan bi rabbina rahmaani mën na noo soppi suñu laa bi fas jëme ko ci lef wi te loolu mooy jëm ci li ñu tax a jóg di ñaan nag suñu borom moom mi nga xam ne mooy borom tawfiq te tawfiixam jooji képp ku mu ko dëppalee sa mbir yëpp jub ñu ñaan ko mu dëpp na tawfiixam jooji ba li ñuy soobu mat ak jàmm sëñ Bada gis nga ki ni bëgg a waxtaane ku jafee waxtaane la ndax ak dundam dafa bari lu ci aju waaye Cheikh Fall mën na wax ni bu fekkente ni jëm nañ ci ay waajuram bu góor mu ngi tudd sëñ Moustapha Roqee Fall waajuram bu jigéen mu ngi tudd soxna Seynabou Ndiaye soxna Seynabou Ndiaye nag ku ne xam na fi mu bokk ci waa Njare ñu ay waa kër sëñ Daaru Asan Ndiaye Seyra mu ngi gën a jamono 1855 Seyra Fall ak Alaaji Malick ñoo maase ñoom ay tofalam ci sëñ Tuubaa maanaam sëñ bi magal leen ñetti at ndax 1855 1852 xam nga ñetti at la moo tax kon moom mu ngi gën a jamono 1855 bokk nag ci famille boo xam ne paaleen gi ngay dégg muy paaleen ak Kajoor ak Bawal ñi nga xam ne ñoom ay dammeel lan war a doon ak teeñ boo déggee paaleen googu mooy dammeel ak teeñ yilif Kajoor yilif Bawal ci paaleen googu la bokkoon nga xam ne bu fekkoonte ni moom toppoon na mbirum àdduna mën naa wax ni mën naa dem ba tey fu ñu limee Lat Joor lim fa keneen lim ko fa waaye nag kooku am na lu ko taxoon a jóg du loolu kon Cheikh Fall ci yax bo am doole la bokkoon maanaam ñi nga xam ñoo doon falu fii ci Sénégal ci la bokkoon moom Cheikh Fall. maam Cheikh Ibrahima Fall maanaam doonoon kon njaboot goo xam ne fi mu jógee doon ñoo xamante ni ñu waroon a ñu peegoon àdduna lañ ndaxte wàllu buur yi ni nga ko waxee si waroon falu lañ waaye dafa mel ni Sëñ Xaadim dafa dëmmooy loolu yëpp daal di dëgmal yoonu suñu borom subhaanahu wa taala. waaw xam nga li waral loolu mooy li ne ci moom la. ndax baatinu suñu borom la bu doon dox ci kaw suuf su ko defee nag am nag fu ko suñu borom tegtal te faaw mu yegg fa. moo tax fu ne mu jaar fa dem waaye fa ko tax a jóg ak nga ndox muy dawaan mu ngi wuti maanaam xóot-xóot ba am ndox buy dawaan jóge ca kaw di wàcc bu demee ba ca xóot-xóot ba rek fa lay yem. lam doon def lépp dafa mel ni ko jógoon ci tund di wàcc fekk sëñ Tuubaa rek lay wër waaye ba mu demee ba gis ka rek teqalu ko ak moom ba foo tuddee sëñ Tuubaa tudd Cheikh Fall te kenn mënatule umpule Cheikh Fall ndax boobu baatinu suñu borom ba doon dox ci kaw suuf la moo tax mënatula topp àdduna yonent bi saa sam dafa wax sax ni même ak ceddo soo ci nekkee soo ci jógee ngëm gu dëgër ngay am loolu yonent bi wax na ko kon misaalam Cheikh Fall misaaloon na loolu nga xam ni kon moom li mu doon def lépp sëñ Tuubaa rek la doon wër xam naa loolu dinañ ci ñëw incha allah ndax tey doon na ko xëy ne kon yàgg nay xeeñtu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul ba ni suñu borom moom matee ko si moom waaye laata ñu ñëw foofu sëñ Xaadim Cheikh Ibra fan la jaar laataa mooy Sëriñ Tuubaa. waaw xam nga moom dafa jàng alxuraan man alxuraan jàng xam-xam waaye suñu borom moom dafa yëg ni am Mouhamadou Bamba mooy nekk sëriñam moo tax Moodu Bamba mu mës a dégg dem na ca waaye ba mujjee dem mooy Serigne Taïba Serigne Taïba mooy Ahmadou Bamba lañ ko tuddoon mu dëkkoon Taïba Sylla ci moom la mujjee dem. sëñ Xaadim kon dañuy taxaw foofu tuuti ñi naan Cheikh Ibra jàngul xëy na kon dañoo jàngul taarix bu baax Cheikh Ibra jàng na macha allah alquran ba jàng xam-xam. waaw xanaa loolu ñi xamul ñooy wax loolu. waaye xam
xam ngeen ni Seere Fall li mu doon def làmbatu loolu kuy làmbatu du ko def ñaareel bi boo demee ci gës bul murid ci mbindu yu jëkk ya yem fa rek doy na di nga gis mu lay tojal maanaam bismillah di tojal maanaam julli bi muy wax ci allahu akbar sax am na mu ko doon tojee noo xam ne loolu nit jàng na ba noppi soo fa demee day mel da ngay daal bind loolu ko xamul la ñoo waaye kooku làmbatul woon waaye nag ak taalibe sëñ Bada day muur lépp ak taalibe lépp lay muur ndax lu baax lépp dafa daje ci taalibe moo tax taalibe boo koy jox doxal daanaka yu ci bari mënees na ko bañ a xam ci yow ma jox la ay misaal nit ki boo amee alal njuga kebe da nga naan ñëw ko suñu blaat gis ko mu takk ndigg li summi mbaxana mi summi dàll yi am na ku muy dajeel wala ku muy àndal gisu ko karaam ñoom ña kii amuloo dépasse moom du jeexal dara ak kon gis nga taalibe gi nëbb na loolu nëbb na alal ji ak taalibe day nëbb xam-xam maanaam xam-xam bi da nga koy jëfandikoo ci biir taalibe gi mais doo ko wane woo moo tax njàngum kese mu ànd ko taalibe bu taalibe gi ñëw rek da koy nëbb nga xam ne moo tax murid yi bari xam-xam ba noppi te doo ko xamee ci moom lu muy ciy jëf ya bëgg yàlla nangul yàlla joxe ngir yàlla joxe ba noppi jooy ak yi demee noonu Seere Fall nag loolu dafa newoon ci moom benn bi ci topp mooy da ngay ñëw sa sëriñ mu jàngal la nga dem ba mu yàgg nga jël doomam di ko jàngal nga jàngal sa doomi sëriñ ba mu am xam-xam man alxuraan am xam-xam waaye bu la seetsee bu ñëwee yow mi ko jàngaloon dib sëriñam ci suuf ngay toog mu toog ci kaw kon yaay sëriñam ndax yaa ko jàngal waaye fii ne mooy sa sëriñ kon taalibe gee tax nga toog ci suuf moo tax kon ku naa Seere Fall jàngul da ngaa xamul mu nga kon loolu moom leer na bu baax a baax ñi ko doon nattable ndaxte lu taxoon ma taxaw si tuuti sëñ Xaadim am na si ku ma doon mës a waxtaanal boroom xam-xam bu mag la waaye nag xëy na bokkul si yoonu murit wala ràññeewuñ ko si li ma wax def ni ma musuma xam ne ndekete maam Cheikh Ibrahima Fall bind na téere ndaxte li ma daan dégg si nit ñi di wax rek mooy jàngul ak kon day baax loolu ñu leeral nii ndaxte tey leeral mbiri maam Cheikh Ibrahima Fall kéem luñ si dégg moo tax a jóg kon sëñ Xaadim laataa mu yàgg sëñ Tuubaa ni nga ko waxee jaar na si ñu bëri ba si ki nga xamante moom nga wax sànq di Serigne Taïba waaw Serigne Taïba moom tax mu jaar ci moom ci la mujjee ndax waajuram ak maamoon Serigne ñoo nekkoon Bamba ci Saalum bi ñu jàngee ci sëñ Bamba Sall fiq ba yeggal sëñ Bamba boobu sax mag la moom yàlla dogal na musta am doom sëñ Bamba Sall amul doom daal léegi nag bi ñuy tàggoo moom da leen a waxoon ne yéen ñaar am na ku ci am borom jamono mënumaa wax kii wala kii waaye yéen ñaar am na ko ci am waaye su ngeen delloo doom ja ngeen di jëkk a am na ngeen ko tuddee yonent bi góor lay doon ka cay topp góor lay doonaat na ngeen ma ko tuddee loo taxoon Mamoun Sall bi mu ñëwee ka mu njëkk a am ca noonu ni mu ko waxee muy Mamor Diarra mu tuddee ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax Mamor Diarra 1848 la gën a jëm moom ak Cheikh Sadou Abi ñoo maase Mamor Diarra ak Cheikh Sadou Abi ñoo maase 1848 lan gën a jamono léegi Serigne Modou Silla moomu am doom tudde ko Mouhamed muy Mouhamed Silla mu amaat doom mu tudde ko Ahmadou Bamba Sall mële mu ne Ahmadou Silla waaye nag danga kaa ndàkkante Serigne Taïba ndax ñaare boo nekkee ci dëkk nekk kilifa ga di sëriñ mën nañ laa ni sëriñ tudd dëkk ba moo di Serigne Touba dégg nga wax ji bu baax waaw loolu moo indi loolu moo indi Serigne Kokki moo indi Serigne nangam loolu tax ñu daan wax Serigne Taïba waaye Mouhamadou Sall mële Ahmadou Bamba Sall lañ ko tuddee kooku nag mooy moom la ñuy Ahmadou Silla moom la ñu koy dàkkal ñi sëñ Bamba Silla ndax tey jël turu sëñ Bamba Sall mële léegi nag Serigne Bamba Silla moomee ca la Seere Fall moom xamoon na ni ku ne am Bamba Ahmadou Bamba mooy nekk sëriñam maanaam xamoon na ko si baati yëgoon na ko léegi nag ca la dem nag ci sëñ Ahmadou Silla moomee muy Serigne Taïba nekk ak moom waaye nag la tax mu jóge fa it dinañ si ñëw ci kanam ndax moom fu mu mës a dem it dina bu yàggee dina yëg ni du kii di ko doon tegtal ndax am na ay tegtal yu mu doon tegtaloo yoo xam ne dana xam ni su àggee ci moom kii lay doon am na it ay laaj yu mu dencoon ay laaj yu mu dencoon yoo xam ni ngir bu demee ca kooko am na loo xam bu kawanee rek dina ko laaj ba ma mën a xam ni kon kii la waaye nag laaj yooyu jotu koo laaj kenn ndax ku mu dem ci yow bu yàggeetul rek
amul tegtal yi mu doon am ngir mën laa laaj yooyu amul. loolu bu ñu ñëwee sëñ Touba dina leer foofu. est-ce que macha allah kon am na si ñum jot a jaar. ñoo xamante ne ñëpp xam nañ ni kat macha allah ay boroomi xam-xam lañ. ay boroomi barkel lañ ay boroomi baatin lañ waaye lépp rek ak ko lambatu su leen saytoo mooy li nga koy waxee kon mu doonoon Cheikh Ibrahima koo xamante ni dafa feesoon dell ak baatin laataa sax muy gisanteeg Serigne Touba ak sëñ Xaadim. xam nga Bada. Cheikh Fall ku xool jëmm ci. xool sëñ Touba mbiram ni mu kawee ak ni mu ree te amul fenn fooy laal sëñ Touba te doo laal Cheikh Fall loolu rek tegtal na li ma wax. waaw maanaam damay sëñ Touba ni mu mel. te ba noppi li nga xam ni moom la sëñ Touba bëggoon ñu mën a jariñu ci moom ak woyefam moom Cheikh Fall ak bëggam ak xamam ak taalibeem ñëw wane ko. waaw kile sëñ Fall daan wax naan moo tax bara naat bi rawut. naat xam nga naat. waaw Cheikh Fall dañ day sëñ Touba day maanaam sëñ Fall day junj mu ne Cheikh Fall moo tax naat bi rawut. day tekki nag kon kooku ka ñëw sulli loola. kooku kay xam nga ni sëñ bi kooku borom baatin la. wallaay kon kenn du ko naa table kon sëñ Xaadim dañuy ñëw si gisam ak Serigne Touba si ban période la ba kañ la gisanteeg Serigne Touba ak fan la gisanteeg Serigne Touba moom maam Cheikh. waaw xam nga jamono yi nga xam ci leen woote murit boo fekk ko fa. ndax 1883 ci miladiya mu tombeeg 1301 ci hijriya ci la sëñ Touba wooteeg murit ci Mbàkke Kajoor mu tombeek bisub àjjuma ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor maanaam dafay mel ni ñaar fukki guddi ak juróom-ñaar mooy leetu xadar ba set nag di ñaar fukk ak juróom-ñaar di àjjuma te àjjuma jooji comme nii mu tëdd nii noonu la alxuraan ñëwee woon yant bi guddi maanaam ñaar fukk ak juróom-ñaar di guddi àjjuma ci la Jibril ñëw ci moom ni ko iqra ci ëllëg sa di bisum ñaar fukk fan ak juróom-ñaar di àjjuma ci la alxuraan jëkk yendu ci kaw suuf sëñ bi muy woote murid na loolu tombeel ci weeru koor ñaar fukk fan ak juróom-ñaar ci bisub àjjuma tombeek atum assasine mooy atum junne ñett téeméer ak benn ci gàddaay yonent mu tombeek 1883 léegi nag bi sëñ bi wootee histoire bu gudd la waaye dañ koy tënk rek ndax dañuy bañ mu jël waxtu wi boobu da doon jàngale moom sëñ Touba jàngale téeram naxwu am na ñu wax ni Saadatu Tullaab la Saadatu Tullaab téeram naxwu la moo ko bindal boppam am ñu ni Alfiyatu ibnu Malikin la Alfiya benn naar bu ne wax Muhammad ibnu Malik moo ko bind gànnaar a dëkkoon kooku sax am na xisab bu doy waar bu doxoon digganteem ak sëñ Touba bi nga xam ne sëñ bi mu ngi jàngale nag téere boobu ajjuma joojee di ko jàngal benn taalibe ndax moo la gënoon ci wax ja mooy alfiya bëgg si ci baat bu ne wax faayil ci naxwu foofu rek la dagane nga wax leen aji sàkk wali fi yàlla feneen foo waxee ni nangam mooy aji sàkk da ngay yem bàkkaar ndax yàlla ji rek mooy aji sàkk waaye nag foofu dagan na bi sëñ bi agsee nag ci baatu faayilun léegi maanaam tawaxe ji nekk ci moom mayu ko mu firi baat bi maanaam bëggut a wax leen aji sàkk lu yàlla te it mënut a ñàkk jàngal taalibe bi. mooy li ngay wax naan tolluwaay la. waaw tolluwaay. foofu la wax taalibe bi ni ko may ma dikk. daal ko fay bàyyi dem dugg ca néeg ba. ab diir mu ñëwaat waxaat ko baat bi taalibe bi wax baat bi sëñ bi ni ko may ma. demaat ca néeg ba ñi génnaat ñëw ni ko faayilun mu ni faayilun sëñ bi ni ko faayilun mu ni faayilun mu ni faayilun mu ni faayilun sëñ bi ni dënd ba mu yàgg mun ko may ma te foofu waxtu wu tas tiis sa ci moom. ndax benn dana xaraam bañ koo jàngal ba noppi te sëñ Tuubaa moom wóor na ko du firi baat du ko wax. ndax du wax lenn aji sàkk lu yàlla te ba mu ko fa bàyyee nag da dem dugg ca néeg ba nag foofu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk ni ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi yaral ña ànd ak yow ci mbind ci bàyyil mbind mi ngay yaraatee te yar leen ci himma muy yoonu tarbiya ndax bis ni ko tey li ma yoroon lépp jox naa la ko te boo yemee ci mbind dina am ñu du jariñu ci yow ndax ñëpp du jàng kon wooteel njàngale mi gën a yaatu muy himma muy tarbiya te sëñ Tuubaa génn na fekk mbooloo ñun trim mu ne alaaman saxibana li taallumi far yar taxil wa man araada maa aradna fa lee ser maana képp ko ànd na ñun ngir njàngum kese mën ngaa dem seet sëriñ bi yem ci njàngale ku bëgg li ni bëgg na ñëw ñu ànd dox dem ci bisu ñaar fukki fan ak juróom-ñaar yi ka jëkk a jébbalu mooy sëñ Adama Gueye ci mbooloo mi toogoon la bokkoon fekkoon moo tax mu ne awalu man aamana bii wa bàyyi lii huwa Adama Gueye
ki ma jëkk a gëm jëkk a jaayanteeg man mooy sëñ Adama Gueye ba mu ne wiis ku ci topp sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ba mu ne wiis ku ci topp sëñ Massamba Diop Sam ajjuma joojee ñett taalibe la am dégg nga ba set di gaawu sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo sëñ bee ko yónni woon sëñ wëndu ma Mbàkke fekk ko fa woon daa kaajee woon kaajee mooy yelwaan yi ndax booba daara ji dañ naan def bu ñu yelwaanatee ba léegi ñi yelwaan bis boobu daa bokkoon nag ci ñi demoon yelwaan yi woon moo tax fekkewu ko ca gaawu ba sëñ Ndaam Abdourahmane Lo ñëw sëñ Tuubaa xamal ko ni ko dafa am mbir mu yees mu la fi wuutu sëñ Ndaam laaj ko mbir mi ni mu demee mu nettali ko fi yonent bi jaaram yépp moo tax sëñ Tuubaa dama shaafahanii rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi qawlihi rabbi ashaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi shaafahanii la wax ne yonent bi moo tuñanteeg man tuñante boo ko déggee mooy kii wax daa toog nga toog muy wax ngay dégg waaw mu ne yonent bi moo tuñanteeg man ni ma bis ni ko tey bul yareeti ci mbind na nga yare ci himma léegi nag sëñ bi nettali ko ni mu demee yépp daal di ko ni sëñ Ndaam ne kan ak kan a joxe boppam mun ka ñett mun ko kan ak kan mun ka Adama Gueye mun ko ak kan mun ko Ibrahima Sarr Ndiaye sëñ Tuubaa wax de mun ko ak kan mun ko Massamba Diop Sam sëñ Ndaam ne kan mun ko foofu leen sëñ Ndaam daal jébbalu mu nekk ñeenti taalib ba mu ne wiis ko ci topp sëñ Daaru Asan Ndiaye am na ñu wax sax ni ndijaay la Seera Fall ba mu ne wiis ko ci topp sëñ Mandumbe Mbàkke ba mu ne wiis ko ci topp sëñ Mudu Gay Jëmmooy ba mu ne wiis ko ci topp sëñ Mbàkke Buso sëñ Mor Ndiaye Tàggaar ba mu ne wiis ko ci topp sëñ Mbàkke Buso ba mu ne wiis ko ci topp sëñ Mudu Gay sëñ Moodu Faa Jama Ñang mu mag ma comme njëbbal gi nag mu ngi dox Seera moom mu nga tey ba Ndakaar njëbbal gii dox noonu gaa yi jébbalu di dox ba weeru kooru déwén wa ba ci déwén nga waaw xam nga weer nee naa weeru koor wi ñaar juróom-ñaar ñetti fan a ciy def dëgg la weer wi dee wala ñeenti fan waaw léegi ci déwén sa nag ca weeru kooru déwén wa ci ñaar fukki fan ya ca la Seera Fall ñëw nag ba mu ñëwee comme moom bi muy ñëw jiitu muy ñëw tombeeg 1302 1300 déet 1330 1303 1883 1883 mooy ci la sëñ woote 1884 84 Seera ñëw mu tombeeg assasine Bassasine mooy 1302 ci hijriya ci hijriya léegi bi nga xamante ne nag léegi boobu suñu aadama moom dafa am liggéey bu mu doon def bi mu jébbuloo moom ni mu naan def mooy warax la wutoon warax mooy mbaam di wër nag lu mu am rek bu dajalee ba mat ay hàddiya rek mu ñëw Mbàkke Kajoor indi ko Sëñ Tuubaa yoonam yooyu nag mu doon wëree nag ca la yàlla dogal mu gisanteeg Seera Fall tey ba Ndaxaar yoo xam nga fépp Kajoor la dëgg la bi ko Seera séenee muy ñëw léegi comme ñoom ñaar xamante nañu te suñu aadamaa ko magoon ci at ndax suñu aadama wax nañ sax moo magoon sëñ bi ci at ci saayir léegi nag mu laaj ko ni ko suñu xarit boo nee xamante ne loo si jublu xamante si zaahir wala xamante ñi yëpp rek ndax xam nga jamono bi Sëñ Tuubaa wootee comme baatin rek di nga dem xam nga xanaa xam ne Bada xanaa xamoon jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam képp bi yonent bi wootee képp ku doon saaba rek borom baatin nga woon maa la wax loolu képp ku woon saaba rek borom baatin nga woon moo xam koo xam moo xam koo xamul moo xam koo dégg moo xam koo déggul waaye képp ku woon ab saaba rek borom baatin nga woon te jamono ñi am baatin dañuy xam ni day am ci loxo yu muy nekk loxo ba muy nekk nag ku xor-xoral di nga ko gis subaa da ngay dem wuti ko léegi nag yàlla dogal ñu daje mu gis ko nag ci la ko doon laaj nag ni ko looy def fii mun ko man ab sëriñ laay wër xam nga yaa ngi doon wax sànq ci mbiri baatin dëgg la mun ko ab sëriñ laa nu wër suñu aadama ni ko dangaa amagul ab sëriñam mun ko déedéet te fekk moom mu ngi si mu ngi ci ab kër sëriñ waaw suñ tey ba mun ko lu tax mun ko damay def ku ma dégg ba dem ci moom maa koy sut ci yàlla Allahu akbar Cheikh Ibrahima wax loolu sëñ Adama Gueye sëñ Ibrahima wax loolu sëñ Adama sëñ Adama ne ko koo sut ci yàlla la matuloob sëriñ waaye man jàpp naa ne sama sëriñ bi ma am bu ma la yóbboo ci moom dana la matub sëriñ sëñ Cheikh ni ko sëñ Adama te nga ma faa yóbbu mu ni ko man kat warax wilaaya damay wër di màjjaal
su ma demee ba am li ma bëgg danaa wàññi ko ci moom laa jëm mu nga Mbàkke Kajoor boo ma mënee nekk fii su ma demee wàññi ko su ma la fekkee ñu dem mu ne ko maa ngi lay nekk foofu des na fi gise ni jamono jooju muy wër sëñ Touba ba mën a xam kii mat na sëriñ wala matulub sëriñ kon booba moom mat na sëriñ moom wallaahi wallaahi sëkk sax ndax ki xam ak sëriñ wala xam ab sëriñ wala matub sëriñ moo mën a xam sëriñ bu matub sëriñ wala mu matulub sëriñ mooy mën a ñëw ci yow jox la boppam ba noppi xam sa tolluwaay ci yàlla ndax ku mën a nekk ci ni mën a xam tolluwaayam ci yàlla ca ngay mën a xamee ba xam yow mat na la wala matu la foofu nag Sëñ Adama dem bi Sëñ Adama wëree ba am li mu bëgg wàññi ko waat nag di ñibbi lool ba muy wàññi ko waat nag daa tombeek maanaam mu tombeek bisub dibéer mooy dimanche kon wërëm bi moom da daan jël ay fan waaw daan wër rek fu mu dem rek bu kii mu amee addi kon newaat ba xam nga comme ay saaku lay kii su mel ma ñetti saaku wala ñeent saaku sëf ko mbaam mi wala lu mbaam mi attan rek su ko defee mën a wàññi ko waat te comme dëkk yi dafa xaw a tàqalu koo tuuti noonu la daan def te nag ci Sëñ Adama nag wàññi ko waat nag bi mu ñëwee nag jaar nag foofa ndekete moom seera lam toog lépp ba mu teqlu ma ba karoog muy wàññi ko waat moom Sëñ Adama rek moo ko fi bàyyi fi mu ne moom waaj na ba toog jekk na léegi Sëñ Adama rek lay xaar léegi mu seen Sëñ Adama ci àll ba nag mu war mbaam mi di ñëw seera daal di génn dëkk bi dem dogale ko ba mu ñëw bu jub ko dafa sukk di raam Sëñ Adama daal téye mbaam mi ndax loolu da koo jaaxal bi mu raamee ba si ci moom mu ni ko yow kat dafa mel ni danga may xeeñ xeet ak ki may wër xam nga Bada li nit ñi dul xam mooy gis nga leeru yàlla day xeeñ nit leeru yàlla day xeeñ nituk yàlla fi ne nii nituk yàlla soo ñëwee ci moom boo dee borom a leer rek boo koy jub te gisagu la sax dana xam ni borom ak leer a ngi ñëw ni parfum di xeeñe nit noonu la koy xeeñe noonu nag la bàkkaar mel fi nag bi ko def bàkkaar ba ñëw ci nit ku am baatin suy ñëw ci moom ni parfum di xeeñe nit noonu la koy xeeñ ni médd noonu la koy xeeñe allahu akbar soo ñëwee rek day xam ni yow am nga bàkkaar ndax bàkkaar bi da koy xeeñ te gisagu la sax ci misaal noonu la leer mel léegi nag mun ko Sëñ Adama jóge gi mu jóge Sëñ Touba ak xol bi Sëñ Touba mi ci nekk la seere yëg loolu borom baatin mooy def loolu wallaahi wallaahi mu daal di que ni yow dafa mel nag may xeeñ xet ak ki may wër te gisaguma ko jébbalu naa ci yow Cheikh Ibrahima jébbalu si Sëñ Adama daal di ko jébbalu naa ci yow waaye kàddu la ko wax ni ko jébbalu naa ci yow Sëñ Adama daal dindi lenn ci li mu sëfoon jox ko moom la fi Moussa koy wax ci keroog la sànni mbiram daal ca mooy googu jébbal ga la si jublu waaye dina leer ci kanam ñu ànd nag jëm si nag Mbàkke Kajoor bi nu ñëwee ba Mbàkke Kajoor Sëñ Adama wàcc mbaam mi daal di koy yeew wàcc li mu sëfoon ni ko nig ma gis nga seera li muy gi nga ba muy tàmbale ba fi may wax ak yow lu mu def lu ne ci xam-xam la ko teg xam-xam dégg nga léegi mu daal di Sëñ Adama da ñëw sëñ bi mu ñëwee sëñ bi laaj ko ni ko ak si nga mu ni ko waaw fi sëñ bi toog la dawal bëtam seen ku taxaw mun ko Adama kee ku mu mun ko Mbàkke kee sama taalibee waaw Sëñ Adama Gueye mooy wax xaaral ma ñëw fiyaa maanaam ma andi la addee ji andaale ko bi mu agsee ak seebra mu dem ànd ak moom jël addee ji andi yëpp andi teg bi mu agsee toog sëñ bi ni ko nga ni kii ku mu mun ko sama taalibe mun ko ndax ëpp la allahu akbar bi mu ko waxee mun ko yow mi nga xam ne kenn ëpp la gis nga lam ko waxoon ni ko su ma la yóbboo sama sëriñ dana la matub sëriñ dikk na foofu mun ko yow mi nga xam ne kenn ëpp la gis nga boole naa koog li ma yor seera daal di jébbalu Sëñ Tuubaa gis nga dama lay wax rek gis nga dama lay wax foofu ne la gis nga même ak njébbalam jiitu muy ñëw sëñ bi ci ndigal la topp ba ni mu agsee kon kooku am na lu mu jàngale léegi mu daal di jébbalu nag Sëñ Tuubaa bi mu jébbaloo nag sëñ bi moom yëg na ni ki mu doon war a ngi nii daal di nag wax nag sëñ bi nekk xam na nag kon léegi nee na am na laaj yu mu doon waajal te ku mu mus a dem laaj yooyu bokkoon na ci ay tegtalam waaw laajagula ko ndax dina am tegtal yoo ko jox ba mu war laa mën a laaj léegi nag bi mu ñëwee sëñ bi Sëñ Tuubaa la ko gis
dégg nga. léegi mu daal di ko nag ndax sañ naa laa laaj. laaj yooyu sëñ Xaadim balaa ngay dugg si laaj yooyu dañuy delluwaat tuuti ndaxte li nga wax sànq ni Cheikh Ibrahima li mu def yëpp si diggante bi ci xam-xam la ko teg waaye wane na ne foofu wane na wàllu fulla ni gis na ni kat ku mu dem si yow su xoolee ni kat yow maanaam waxewuñ ko loolu waaye matoo ko sëriñ yaakaar naa ne da la fay bàyyi dem seeti sa morom loolu fulla ak boppam ak am li mu bëgg si boppam wane na ko bu baax a baax waaye sëñ Xaadim dafa am nett yu bëri yoo xamante ni dañ naan Cheikh Ibrahima si yoon bi ba nga xamante ni mu ngi dem si Sëriñ Tuubaa maanaam gis na ab garab bu kawe mu yéeg si kaw garab gi daanu addiyee si ka mooy jëm te gisaguma ko xaw ma daggate na fi jaan wax nañ si mbir yu bari yoo xamante ne xew na si yoon bi ba xam loolu noo ko jàng. waaw xam nga Bada. dafa am loo xam ne ay xeeti doyadi yoo xam nitu yàlla du ko def. Seera Fall mënut a ànd ak sëñ Adama Gueye ñu jëm Mbàkke Kajoor. yaa ngi dégg li ma wax bu baax. sëñ Adama di ko bàyyi muy yéeg ci ay garab ak daanu ko ne mu dugg ci loolu du ko def. xam nga loolu dafa am loo xam nitu yàlla du ko def. moom la ka taxaw na jóg moom xam na ni dana fa yegg. xam nga fulla ji ma am ba fu mu dem budul kooku mu nanga ko faa bàyyi kooku moom xam na ni ki mu doon jëm mooy fa la jëm kay kooku dara du ko dog dégg nga wax bu baax xam yoo xam ni daanaka ndax garab gi ñuy wax ni mooy maanaam Dakar Bamba ñu ni ci yoon wi la nekkoon ca la Seera Fall yéegoon daanu Dakar Bamba nekkoon ci yoon yi Dakar Bamba Mbàkke Kajoor la nekk est-ce que fa Sëñ Tuubaa ne fa la Dakar ga nekk boo demee Dakar Bamba ak Ngiis Bamba la waaye ci Ngiis ga la jébbalu woon foofu ci Dakar Bamba foofu la soxna Faati Ja Mbàkke taal Sëñ Tuubaa gane jamono kon loolu weddi na ko ndax dañ Dakar ga ci yoon wala ne woon am na sax ñu leeral ba ni ku fa musaan jaar da ngay jommi Seera jaar fa ñu wax ko mu daal di yëg ci garab gi daanu ne def naa ko addee ka ma jëm te Dakar googu nekkoon ci yoon kon loolu taarix weddi na ko te biir dëkk ba la ne woon boo demee foofa mu nga fa ba léegi boo demee Mbàkke Kajoor. sëñ Xaadim kon loolu tënk na ko rek. wane ni am na si doyadi yoo xamante ni. nitu yàlla du ko def nitu yàlla du ko def nitu yàlla day am fulla. moom lu ko tax a jóg rek. te wane na ko si yoonam yëpp te wane na ko ci yoon waaw. te loolu bu ñu ñëwee ba ci ginnaaw jébbalam yu bari. dina gën a leer foofu. mu ngoog waaw. sëñ Xaadim kon ba mu ñëwee ba toog ak sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul yëg na ni kat ki ma doon seet yëg na ko si baatin ni kii kat budul moom it day jege na ko lool si la nag indi laaj yi nga xamante ni moom nga waxoon moom la denc ngir ñi nga xamante ni su demee ba gis ni kii kat su ma yëgee ni moom la dinaa ko laaj bu fekkante ni laaj yooyu tontu na ko rek ma xamal ni kon waajaango yooyu yan laaj la si. waaw xam nga léegi moom bi nga xamante ni ñëw na ba jébbalu ba noppi dañuy sëriñ bi ndax sañ naa laa laaj. sëriñ bi ni ko waaw ndax dafa bokk ci tasawuf. mën naa ak murid rek. mooy tasawuf ab taalibe sëñ talaajëb sëriñam lu muy ci charte waaw xam nga lu tax alxuraan ni mu diglee laaj noonu la ko aayee sharia dafa digle laaj Bada nit bu xamul ni muy jàppe su ko laajul du ko xam nit bu xamul ni muy woore bu ko laajul du ko xam nit bu xamul ni muy asaka bu ko laajul du ko xam kooku mooy fasalu ahla dikri in kuntum laa ta'lamuun waaye ni mu ko diglee da ko aaye am fu mu ko aaye ci xaqiqa fay ni tabaatanii falaa tas'alnii soo ma toppee bu ma laaj alxuraan na ko wax ndax nit ki mën naa am baatin te doo am xam-xamum njàng te fu nit di yegg ci yàlla yegg na fa nga laaj ko dara loo xam ne ab mbind koy atte jàngul loola su boobaa mën ngaa jàpp ni yeggul ci yàlla ndax kiy jëlee xam-xam suñu borom muy dikk dafa du bokk ak koo xam ni day téemi téere jàng loolu la moo tax Xudar waxoon loolu Moussa nitu sharia la ndax ab yonant la dana war a roy doo xam roy jëfam Xudar di nitu xaqiiqa gis nga kon nu wutee moo tax Xudar coxon sarta bi ni ko boo ma toppee bu ma laaj fay ni tabaxtu ni falaa tas'alnii an shay'in dara xataa uhdisa laka ba ma lu muy ma dem man la lii nangam la rek gis nga ak murit foofu la rawel lépp da ngay joxe sa bopp topp ndigal di xaar waaw bul leen nga ni ay bul leen nangam ba nga am li nga bëgg moo tax laaj yi faaw mu doon si charte moom charte moo tax seere ni que ndax sañ naa laa laaj sañ naa laa laaj sëñ bi ni ko waaw seere ni ko ab taalibe bu toogee ko ab sëriñam nu muy toogee ak moom mu ni ko bu mu ko jige lool ba bu ko sëriñ bi jox day banku
bu mu ko sori lool ba bu ko sëriñ bi jox day yóotu bu mu tàll ay tànk jëme ko bu mu toog wéeru ci moom bu mu jàkkaaroo ni ko màkk di ko xool ceeri ni ko ab taale bu ko sëriñam yónnee mu dem gisul la mu ko yónn ndax sañ naa dikkaat sëñ Tuubaa ni ko déedéet ab taale bu ko sëriñam yónnee fekk andiwul la mu ko yónni wartu dikkaat ci moom waaye la ci sëñ Tuubaa da nga ne Ibra Faal mun ko mbàkk mun ko sëriñ matub sëriñ lu mu yónni taale bi dana ko gis ndax dana xam fa mu nekk mu yebal ko fa te loolu sëñ Tuubaa natt na ko ci benn bis genn guddi mu woo ko am lu mu ko yónni ci benn néeg te taalunu làmp ba seere nekk ci néeg bi di làmbatu rek ba mu yàgg sëñ bi ni ko Ibra Faal mun nga mbàkk mun nga da nga koo gisulam xanaa foofu déedéet rek la ma fooroon waaye da ko ne mbàkke léegi ma gis ko gis nga ndax xam na ni comme sëñ bi ko yónni faaw nag gis waaye ba mu nee léegi ma gis ko rek ba muy dóor loxo ba ak ba muy dal ca loola benn la kon moo tax sëñ bind ko ab taalib bu ko sëriñam yónnee fekk gisul la mu koy war si dikkaat waaye la ci sëñ Tuubaa teg da nga ne Ibra Faal mun ko mbàkk mun ko sëriñ matub sëriñ lu mu yónni taalib bi dana ko gis ndax dana xam fa mu nekk mu yebal ko fa loolu yëpp mu ngi xew seen jotaay bu njëkk benn jotaay la ñu ngi toog ñoom ñaar séeréer ni ko man day ci ma doon seet su fekkoon gisuma ko waaye dox naa ba gisub xabroom su ma tiimee xabru sama passif yeggale ma ci yàlla loolu nag dañuy delluwaat ginnaaw ndax kon dina la wan ni la ba mu gis sëñ Aadama xam ni mu ngi buntu sëñ Tuubaa ci moom ne ko jox naa sama bopp kon koo xam ni bu fekkoonte ni demoon na ba kim doon wër gisu ko gisub xabroom xabru ba dana ko doy kon bu gisee ku jóge ci moom mu doy ko loolu moo indi loola dégg nga ni ma delluwaatee ginnaaw bu baax a baax waaw si xeeroon nekk nag man ki ma doon wër su fekkoon gisuma ko waaye wóor na mas na maa gis ab xabroom su ma toogee ci xabru bi rek sama pëstéef yeggale ma ci yàlla sëñ bi ne ko yow de dafa mel sorewu na ay pëstéef waaw wax nitu yàlla day mi teggin sëñ bi ne ko dafa mel ni yow de sorewu na ay pëstéef man da yonent bi ma doon xañtu bu fekkoon ne aw ma dara lu ma mën a tegtaloo ci moom waaye wóor na mas naa xool asamaan su ma téenee xool asamaan gis bi déew su ma sëggee sama pëstéef yeggale ma ci yàlla seero rek ni ko lépp lu ma la defal ba léegi jataay bi la de jóoguñ fi ñu toog Seex Faal ne que lépp lu ma la defal lu ma la liggéeyal sama kërug yow la xiyaam rekk tax sëñ Tuubaa ne que looy ni kawar gàddu lu ma la ko fii ci àdduna sàkkatuma la ak mbaar kon nangu na waaw mun nga looy ni kawar gàddu lu ma la ko fii ci àdduna sàkkatuma la ak mbaar kon dina tekki ni ñoom topp wuñu woon dara sëñ Tuubaa lu muy yàlla sëñ Tuubaa yi wanul leen woon boppam yàlla rek leen wanoon seera nag jóg nag xam ne nag kon léegi li ci des jaayante na ba noppi li ci des nag mooy futteeku dugg ci waar bi ndax ku bëgg a am lu kenn amul da ngay def lu kenn deful waaye fi gaay yëpp yem boo fa yemee yaa gaayee yem ndax dafa am loo xam ni nit ki lim lay rawee ci yàlla wala mooy rawee ci leen ba mu koy def yaa ngi toog di ko xool mboo séeréer noonu de amul dara lu mu nëbbatu daawul bàyyi ba guddi muy làqatu def dara lam noonu bëccëgu dara kàmm la ko doon def su waree taxani su waree root su waree buub su waree def nangam def ko ñëpp di ko gis bëccëgu dara kàmm la ko doon def waaye nag am na loo boo ko bëggee da ngay def loo fa ñëpp yem boo fa yemee doo dem da ngay def lu nu deful nga am lu nu amul kenn ku nekk ba mu lay ba lu mu rayee moroomam rek ba mu koy def kookaa nga toog di ko xool dana dem ak du dem ak nangam ak nangam di ko topp ba far mu dem al muridu man laa yamliku shay'an wa laa yamliku shay'un takunu muridan su ma fii ko iraadun fa in lam turi shay'an fa anta muridun waaw suñu Xaadim boobu ñëwee ñaata suñ mënee xam lim bi ñi nga xamante ni ñoom la fekk si kër Serigne Touba jamono jooju ñu jiitu ko si taal booba fekk na fa ñaar fukk fanweer ak juróom-ñeent fanweeri taalibe ak juróom-ñeent booba ñoom la ñooy ay murid ñoom la fekk ñu jébbalu ne fa seere ñëw mottali lim ba ñeent fukk foofu it dina am lu mu tekki dina am lu mu tekki ndax ñi toppoon Sëñ Tuubaa ku la ci gën a nuroo ko saaba loolu garaat la te ku si nekk si ñoom am na saxaaba boo dippi seera nag biñ ko xoolee dafa dippi Seydina Omar ibnul Xattaab moom ci deminam lépp da ko copier sànq si sa njëlbeen wax am na loo junj loo xamante ne xel dem na foofu waaw ndax boo xoolee Seydina Omar bi muy ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñeent fukk yu manqué benn la fekk muy fanweer ak juróom-ñeent ñu ñëw mottali ko
ñu nekk ñeent fukk. Cheikh Ibra Fall bi mu ñëw ci Serigne Touba fanweer ak juróom-ñeent la fa fekk. mu ñëw mottali limba. ci Seydina Omar ba muy ñëw. ak doggu geeg. waaw Pastef bi mu ñëwee bis boobu. mu mottali limba. Seydina Omar ba mu ñëwee ci yonent bi lu bari moo ko fa dindi. ñi dañ daan sukk ak moom di lekk ñii di waxtaan ak moom seen kàddu gën a jóg ñii tàllal seen tànk ak lu ne mu ñëw ramasser nit bis ni ko tey na ndakk. Cheikh ba mu ñëwee defewu ko noonu sax moom defewul sax ni na ndakk nangam da caa tegu rek. tegu ci rek nekk ca ñu fekk si ko. comme teggin la dinañ ci ñëw ci jikkoom. mu ngoog kon léegi Seydina Omar. suñ ko xoolee ci Makka. du woon ko kenn ñime. bari na ay barab yu mu jaar. te Cheikh Ibra Fall nee naa la bu ñu xoolee wax naa la ko. am na noonu boo ko topp bañ ci àdduna mën naa nekk buur. buur kay ci wàllu àdduna ci la lépp daje. pour que kon dëppoo na ak moom. léegi nag mu jébbalu nag nee nag ci waar wi. Seydina Omar ba mu ñëwee fekk fa ni nga ko waxee doon ñeent fukkeel bi. waaw waaye doon ñoo xamante ni daanaka si kàddu ñu gën a jege Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. loolu doon waaw te fu ñu ko tuddee faaw moom it ñu boole ba su xula faaw. Seydina Omar danoo wax ni yonent bi danoo wax ni yomal xiyaam mooy jëkk a texe. waaw téere bu ñuy joxe téere yi mooy jëkk a jël nangu loxoom ndeyjooram. te ku nangu sa loxoom ndeyjoor yaay ki texe. nee na mooy ki jëkkee nangu téere ci loxoom ndeyjooram Seydina Omar. maa la wax loolu. kon gis nga boobu garaat dara gën koo kawe. kon mën naa xam mooy jëkk a texe. kon loolu wane na loolu. waaw ñaareel bi Seydina Omar yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na seytaan da koo ragal Iblis nee na dafa ragal Seydina Omar. nee na mbedd mu dugg Iblis du fa jaar. gaa yaa ngi nii. ku bëgg ñu weg la àndal ko Baye Fall léegi. xam nga mbir yi buñ ko benn rek day daal leer ci ñun. bu baax a baax. sëñ Xaadim jébbalu na jamono jooju. waaw noppi rek nga ne mu daal di jubali si waar wi. te ñëpp léeg-léeg dañuy ndég yéen borom xam-xam yi ngeen naan Serigne Touba kat këram moom ñii da leen daan tombal ñii mu yóbbu leen si daara yi ñii mu takkal leen laxasaay. kon moom Cheikh Ibra dafa ñëw rek ñu taxal ko laxasaay maam naka la nekkee woon kër Serigne Touba. waaw xam nga ni mu nekk woon maanaam ak tërbiye ñi jaar ci tërbiye xam nañ li may bëgg a wax. diggantelee xañ na sax tërbiye léegi moom yu bari soppi na ci waaye yu jëkk ya nga xam ne moom. ndax yu ci bari amul woon. ndax daara ja ngeen ne ci àll ba lay nekk du am courant du am téléphone du am ndox du am lii du am laa yu ci bari yaa koy dem di ko wuti. da ngay dem rooti yi jëggaani rooti ñëw. dem taxani andi ñëw di buub kër gi. di def yooyu mooy liggéey ya fa amoon. diggante root. diggante la taxan. diggante la buub. taxan mooy dem àll bu wuti matt andi. ak yeneen ak yu mel noonu ndax Sëñ Tuubaa da daan ajoo matt. ndax moom lépp daan taalu guddi di bind. mbaa muy jàng. seera ñëw nag di dàkk sëñ bi nag bëggu sëñ bi mu koy dàkk. di ñëw di buub kër gi yëf yi set. dégg nga bu soxlaa matt fekk matt nekk fa. Sëñ Tuubaa lépp suuf la daan toog. seera daawul nangu mu toog fu taq. mu ñëw buub. moo tax lépp ne yére yi ñuul la daan sol dinañ ci ñëw. mooy Sëñ Tuubaa la daan dàkk. waaw Sëñ Tuubaa la daan dàkk. xam nga def lu baax na waaye ka nga koy defal nga xam nii la bëggee nga defal kanoon. loolu moo gën a gaaw ci am ngërëmul yàlla. mooy Cheikh Ibrahima dafa peegoon li sëriñ bi waaw da daan dàkk sëñ bi waaw. ñaareel lu mu musaan a indi day tombeek mu nekk bëgg-bëggub sëñ bi. te loolu nag moo gën a gaaw ci defar ñu defar la. sëñ bi mën naa toog képp yaa ngi dégg lu ma wax baax. soxla taalu matt amu fi ngay fekk yow andi nga matt. wala benn bis mu soxla ndékkeeb laax fekk yow andi nga dugub ba defar laax bi defar xëy suba teel jox ko. xam yooyu ñoo gën a gaaw ci defaraate. te ñiy tërbiyee sëriñ yi tërbiyee xam nañ lii ma wax. léegi nag mu necca loola. sëñ ci Mbàkke waaye loolu nag Mbàkke Kajoor la ko tàmbalee. Mbàkke Kajoor demagunu Mbàkke Bawol. ñu ngi Mbàkke Kajoor. léegi ñu nekk fa nag ci noonu. sëñ Xaadim nekk fa ci noonu ba maanaam ñëw Cheikh Ibra fekk na mbiri Touba feeñ wala fekk mbiri Touba feeñagul ndaxte léeg-léeg suñu tuddee Touba gor ga faaw ñu wax ci Cheikh Ibra. loolu kañ waaw loolu ñëwagul. ndax jamono yi nga xamante ni ci la nekk Mbàkke Kajoor sëñ bi dafa mujj jóge. ndax booba coow li xaw naa bari xam nga njëbbal gi booba taalib yi bari te ñu bari xamuñu woon yu mel noonu. wax na ne am na bis sax boo xam ni bi fa sëñ bi tàggoo
dafa ñëw ci jàkk ji keroog moo seera ñoo ànd waxtu suba bi sëriñ bi jullee ba yeggal daal di génn wax mag ñi ne damaa bëggoon am lu ma xool ci penk dama leen soxla ñu bari toog ak moom mu leen dafa am lu may séntu ci penk bi ma bëgg ngeen séntu li ma ko ban toogee ab diir ci la jant bi fenk sëriñ bi ni lii lu mu doon ñun ko ab jant mun leen bu demee ba tollu suñu diggu bopp nun koy woowee ñun ko boobaa ñun digg ba cëg jot na Sëñ Tuubaa ni takk ndeer la jëmm jaa ngi ni di wax ak yéen li ma bëgg su ngeen bëggee dina dem su ngeen bañee dina dem ni Ibra Faal mun ko Mbàkke mun ko jógoon dem wax na ni yàggul dara ci la Sëñ Tuubaa yoqi Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawol diggante jiitu tubaab bi di ko jàpp fu Sëñ Tuubaa musa dem fu nekk coow tax mu toxoo barab sàngam dem barab sàngam fu mu musa jógee fu nekkit coow tax mu jógee foofu dem barab sàngam loolu dañ cee war a bàyyi xel ndax booba gaa yi nit ñi xamuñu njëbal ak nin ko gëme woon ak nin ko toppe woon nin ko déggale woon te xam nga daanaka sëriñu daara bu fekkee da ngay jàngale rek ngay def yooyu ku mel nii ñëw mbooloo mépp mag wuuti ko mën naa bañ a neex ñëpp de loolu nag moo indi woon coow ya ba noppi Seex Ibra Faal mel ci melokaan woo xam ne kenn xamul lu mu doon ndax moom la ko gënoon naqari sax mooy la naan sàllaloo sëñ bi di jaar ci tur wi Modou Mbacke Ahmadou Mbacke kon sëñ Xaadim liggéeyal Cheikh Ibra si biir kër sëñ Tuubaa yamul woon rek si maanaam buub ak taxañ ak root ak yeneen yi ni demee waaw maanaam duggoon na sax si xaw ma nu ñu koy waxee si wolof tarbiya wala yar ñi nga xam ne ñu nekkaloon ak sëñ waaw loolu ñu ngi ci ñëwagul sax ci kanam lay ñëw loolu ak seegun ci ndax loolu étape par étape la waaye yooyu yëpp ci liggéey bi la bokkal waaye fii moom waxtu njalbin gi moom mu ngi nekk woon ci dem fexe majjal ñëw andi lu nu am ñu lekk dem taxani ñëw andi lu ñu togg bu nuy jaaru bu sëñ bi bind buub kër gi buub yëf yi mu set dem rooti andi ci yooyu boo foofu lañ tolloogun léegi nag boo fa sëñ bi jógee nag la ñëw Mbàkke Bawol sëñ bi am na fa ñaari at foofu la taalife Masaalikul Jinaan waaye lépp ñooy ànd jóge Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawol foofu nag am na yu bari yu fa xew sax waaye xam nga am histoire moom na ñoom ba xasee ba jàll du jar di répété waat yenn yi ndax day am lu muy nuru waaye am na ay yu bari yu fa xewoon te loolu ku xam taarixu sëñ bi ci loolu di nga ko xam waaye lépp seera te bari na ci loo xam ne sax seeraa taxoon ñu loola daan am ñu meloon ak yooya moom naka jekk daa mus a gëm sëñ Tuubaa naka jekk dafa mus a wóolu sëñ Tuubaa naka jekk lu mu mus a yëngatu sëñ Tuubaa rek la moom bu ko daanaka kon mën nañu wax ni ba mu ñëwee si wetu sëñ Tuubaa ba léegi gisatul leneen gisatul keneen déggul keneen gisul keneen yëgul keneen sëñ Tuubaa rek la yëg mu nee na ca loola te muy dëgg mooy li nga naan moom rek la daan dakk waaw moom rek la daan dakk mu ne ca loola ku mel nii nag boo ko dalatul njukkal dangaa war a maanu ci mbiram léegi nag moom mu ne ca loola ci ñaari at yi nag ci biir ñaari at yi suñu Xaadim foofu dama bëggoon mooy laaj la ba tuuti mooy kon li mu ko dakkoon rek def ko nii est-ce que ñenn ñi moo xam ñi sëñ Tuubaa jamonoon teloon te ñu naan ay borom xam-xam lañ est-ce que foogu ñu ne woon kon dañoo jàpp ni sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima dafa teg Sëriñ Tuubaa xëy na maa ngi jégalu si wax ji fu mu àggul wala maanaam daf leen di xatal seen digganteeg Sëriñ Tuubaa wala ni mu demee ndaxte da nga ni loolu lu bees la woon ci ñoom maanaam ñi mbokkaloon sëñ Tuubaa moom dun ji yoo ndax ñoo bokk ay bëgg ñoo bokk fu ñu jëm waaye mag ñi fi ñu wuut ak ñun ñoom kenn ko ne nangaloon na moroomam mbiram ndax am na lu Cheikh Ibra Fall doon def moom leer na leen ni ñoom lii ñu ngi ko gisee ci moom ñu koy ci roy sëñ seera nee na li ma doon def ci yoonu murit sëñ Mandumbe Mbàkke moomu ci jëkk a roy sëñ Mandumbe Mbàkke ak sëñ Tuubaa la di waaju sëñ Moodu Xabaan kon ñoom nangaloon nañ ko xam nga daje si nitu yàlla di soxla dara di juyee ko xuloo du tax ngeen am li ngeen bëgg te seera ku ne kuy maslaa ku ne moo dàqoon a maslaa te bu ñëwee ci jikkoom dina ci leer léegi nag ci ñaari at yooyu xëy na nag nit mën naa yu bari mën naa ñan fekki wala ñen fekk fi wala ñoo xam ne ñu bees lañu wala yeneen juyoo mënut a ñàkk ci ay ñu dëkk wala ñu nekk ci dara loolu du dara ndax juyoo xalaat ak juyoo kii taxut a bañante taxut a kii ñu nekk ca loola ba yàlla dogal ci Mbàkke Bawal sëñ Tuubaa daal di jóge fa sañ ci Daaru Salaam waaw bismillah waaw bu ñu sañee Daaru Salaam nag foofu lan nekk ba léegi tërbiya gi ma doon wax gi nga doon wax ak seegul ñu nekk nag Daaru Salaam
Daaru Salaam googu bi nga ko sañcalee sëñ bi léegi féete fa sëñ Touba nekk ak ñoom waaye yenn saa yi mu génn bàyyi leen dugg ci àll bi di wër Daaru Salaam googu fa la sëñ Mourou Moustapha ganee jamono Daaru Salaam googu ci la Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacké ganee jamono Daaru Salaam bu nu xooloo ci tënk bi fi sëñ bi nekk am na fu lu man ñetti at waaye nag ci biir ñetti at yi nag maanaam ca la ñu sanc nag Touba waaye comme njaboot gaa ngi fi muy dem ak a dikk ci maanaam doxalin yenn saa yi mu génn dem biir àll bi yenn saa yi mu ñëwaat yu demee noonu waaye teewul moom ñoom la nekkoon ñu nga ca ne ca loola ba sëñ Touba yàlla dogal mu sanc Touba waaye bi muy sañtee Touba nag ca la leen toxale nag ñoom booba dafa ànd ak fukki taalibe ak juróom mbenn ñu jógee Daaru Salaam jëm Touba jiitu loolu dafa woo maam Cheikh Anta mu ñëw mun ko bi ma ñëwee Mbàkke Bawol ba bi ma ñëwee Daaru Salaam li fi jot a jébbulu ñi fi jot a nekk ay takk der dama dajal leen ma leen ci genn kees maam Cheikh Anta dajal leen ñëw wax sëñ bi ni ko ñaata la mu ni ko jàpp ma lim bi mun ko demal nga wàññi leen mu wàññi ko mu nekk téeméeri taalibe yu manqué benn maanaam ñeent fukk ak juróom-ñeent sëñ bi ni ko boo ci bokkee ñaata lay doon mun ko téeméer mun ko bis ni ko tey juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent yëpp ak dëkk bi rafaatal naa la ko moo tax ñu looloo tax maam si Anta jëkk seex te ñeenti kàngam yu mag yooyu ma la waxoon diggante la Cheikh Ibra Fall sëriñ Massamba Diop Sam sëñ Ibrahima Sarr Njaañ sëñ Dame Rahman Lo ñoom boobu ñu ngi fi waaye ñi ko sëñ bi wax mooy ña nga xam ne ñam ko dajaloon du ñu jébbuloo Mbàkke Kajoor lim boobu ñooñu kenn bokku ca bi mu jógee Mbàkke Kajoor ba ñëw Mbàkke Bawol la wax ñoo jotoon jébbulu foofa ba ni mu ñëwee Daaru Salaam lim boobu la ko wax na ko dajale diggante Mbàkke Bawol ba Daaru Salaam waaye ñett ñi nga xam ne ñoo nekkoon ñoo jébbuloon Mbàkke Kajoor ñooñu bokkunu ca léegi nag mu daal di jël nag fukki taalibe ak juróom benn boobu wax na ne maam Cheikh Anta fukk ak juróom ñaaree am sëñ Touba jox ko taalibe yooyu ak dëkk bi ndax moom mu ngi fas yéene dem Touba léegi nag mu woo Seera Fall sëriñ Dame Rahman Lo sëriñ Massamba Diop Sam sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ xam nga ñeent ngoog ñeent ñooñu kenn ku nekk mu boole laa ñetti ndongo damaa defe ne boo ko boole lim ba yëpp fukk ak juróom benn la ñooñu la sëñ Touba àndal nag dem Touba ak xanaa waa kër gi ku mel ni soxna Aminatu Lo soxna Awa Bousso ak soxna Fatou Diop waajur maam Thierno waaye ñii ndongo yi moom ñi ma la wax ñii la àndal yóbbu leen Touba booba këram gi mooy fii jumaa ji nekk foofu la dëkkoon waaw foofu la dëkkoon ndax mooy kër gi mu njëkkam ci Touba léegi nag bi nga xamante ne nag léegi nag nekk na fa léegi nag foofu la jëkk a sose daara tër bi jii ngay wax yow sëñ Touba daal di sos ñeenti daara benn daara bi féete penku mu jox ko Serigne Dame Rahman Lo ak ñetti ndongo benn daara féete sawu mu jox ko Seera Fall ak ñetti ndongo wax na ñetti ndongo yi mu ko joxoon sëñ Saliou Fall rakkam ci la bokkoon benn daara féete bëj Saalum mu jox ko sëñ Ibrahima Sarr Ndiaye benn bi bëj Gànnaar mu jox ko sëñ Massamba Diop Sam mu nekk ñeenti daara yu wër Touba comme Touba ji mooy kër gi ñeenti daara yëpp nag daal di féete sëñ bi benn bu ne daara féete fa daara ñooñu nag mu nekk si digg mu ne ci digg ñooñu nag ñoo doon tërbiye ya foofu la Seera Fall tàmbali nag di tërbiye moom di yare waaw di yare ndax léegi daara ju ci nekk ñeent ñu ma la wax kenn ku ci nekk moo doon jëwriñ ja te jëwriñ ci daara mooy digale di tere di def lii di def laa waaye li jiitu loolu nag booba tërbiye gi ñu doon wax amugul woon gi may wax nii boobu amugul woon boobu dañ naan def suñu war a def dara ñu ne ay wax ñu seet kenn rek mu jiitu rek ñu ne ca booba noonu la naan doxalee waaye bi sëñ bi joxee nag ndigal lii daara yi nag tàmbali nag kon ber gim leen ber noonu mooy jamonoy seex gi wala dé boo seexagunu ñu ngi ci liggéey ba léegi dëgg la ba nekkee nag ca loolu ab diir
ka njëkk gane jamono ci doomi sëñ Tuubaa yi Tuubaa mooy sëñ Baara Mbàkke waaye sëñ Sidi Muxtaar mi yàlla na fi yàgg te wér ginnaaw bi ka ca toppaat mooy soxna Mariama Kunta di rekk sëñ Fàllu moom ak sëñ Fàllu ñoo bokk ñaari waajur moo tax ñenn ñiy juwaale taarix bi di wax ni sëñ Baara dafa nàmpandoog sëñ Fàllu danoo juum sëriñ Moodu Moustapha fukki mi nga xam ne mooy magi sëñ Baara nga xam sëñ Baara topp ci moom sëñ Moodu Moustapha juróom benn weer ak fan yu néew fukki fan ak juróom benn fukki fan ak juróom ñaar la mage sëñ Fàllu ñoom ñaar ay doomi day maanaam ay doomi bàyyi la noonu kii dafa gane jamono tam li ñuy wax muharram muy tam xarit kee gane jamono rajab juróom benn weer la juróom benn weer kon ñoom ñaar ñoo maase bu dee nàmp ñoo ko defandoo léegi nag seen ñaari rakk nag ñoo nàmpandoo seen ñaar rakk ñoom ñaar ndax soxna Mariama moo topp sëñ Fàllu sëriñ Baara moo topp sëñ Mourou Moustapha ñoom ñaar ñooñu nag lay gaa yi juwatle sëñ Baara ak soxna Mariama Kunta kon ñoo nàmpandoo waaw sëñ Baara ñetti weer la ko mage fii jumaa ji nekk fi leen gënee jamono moo tax man la ki jëkk gënee jamono ci doomi sëñ Tuubaa yi Tuubaa mooy sëñ Baara ci ca toppaat mooy soxna Mariama soo gisee nag ñaare bu ñuy wax taarix la naan sëñ Baara rek moo gën a jamono Touba li koy waral mooy ñaare murid dafa am i teggin bu taarix dikkee rek góor ak jigéen daje. saa nag bu ñu tuddee góor gi rek yóbbaale na ko. waaw mooy lu mel tey bu ne sëñ Mourou Moustapha mooy taaw sëñ Touba. te xam nga ni ki nga xam ne mooy soxna Faati Ja Mbàkke moo ko mag. waaye sëñ Mourou Moustapha mooy taaw sëñ Touba. kooku xam nga teggin yàgg yoon yooyu demee noonu. ndax soxna Faati 1878 la gën a jamono. am na juróomi at yoonu murid doo sosu sëñ Mourou Moustapha ginnaaw yoonu murid la gën a jamono xam nga kon loolu sore nanu léegi nag daanaka magee na ko lu ma juróom-ñetti at booy seet soxna Faati waaw ndax boo xoolee 1878 ak 66 juróom-ñetti at la waaw léegi nag bi nga xamee sëñ Baara nag gane na jamono sëñ Mouhamadou Lamine Baara bi mu gënee jamono nag ca la Sëriñ Tuubaa woon nag ñeenti jëwriñ yooyee Cheikh Ibra Fall sëñ Massamba Diop Sam sëñ Ibrahima Sarr Njaañ sëriñ Daam Rahman Lo ñu ñëw fekk na booba daara yooya daara ju ci nekk am na fanweeri ndongo daara ju ci nekk nag ñoom ñeent ñooy bi mu leen wooyee ñu nekk ñeenti jëwriñ ja ka toppoon ca ñoom moo jiite daara ja wax na jamono yooyu daara ju ci ne daal ka topp moo ko jiite ki toppoon si ki Sëriñ Tuubaa sanc waaw mooy ñeent ñooñu ma la wax léegi nag ci leen sëñ bi woon leen nag bis ni ko tey am ngeen ngërëmul yàlla am ngeen ngërëmul yonent bi am ngeen sama ngërëm na ma ku nekk wax ak bëggam na ma ku nekk wax li mu bëgg keroog lan feex li ñuy wax ceex kat nii la ko sëñ Tuubaa doxal kon sëñ Xaadim du diir bu yàgg boo xamante ni Cheikh Ibrahima liggéey na ko waaw diir ñetti at rek ci biir ñetti at yi rek xam nga bu ñuy wax ñaare da ngay gis bu ñuy génnee taarix li tax yenn saa yi tey ñu ni 1880 nangam wala nangam nga xam ni ñu ni 1800 nangam nga xool ko ñu ni loolu boo ko xool ëpp na ñett fekk na xëy na date bii ñuy wax ci at mi booba at ma la ca des bariwul ci misaal xam nga tey loo xam ne dafa am mois décembre ay 1er décembre wala ay 24 décembre wala nangam décembre te bu fekkee ne tey ñu ngi ci 2002 décembre bi ci 2002 la mais tey boo nee 2002 la da ngay jàpp ni léegi ay weer yu bari la te daanaka boo ci tegaatee ay bis wala ñàngam rek nga dugg ci 2003 kon su waa léegi ci date yi nii sooy xool 1800 nangam mën ngaa xool at ya bari te fekk na lépp boo koy xool ñett at lay doon ndax mën naa nekk loo xam ci at mi ñuy tudd at moom daanaka mën nga koo bañ a limaana ndax weer ya day fekk weer yu bari dem ndax lu am décembre 2012 fi mu ne nii tey fi ne tey maanaam li may wax ni bu fekkoon ne ci mois de octobre la amee woon octobre novembre décembre mu jeex kon du mat at dégg nga li ma wax baax nga xam ne daanaka 2003 bi daanaka mooy nekk at mi buy jeex lay nekk at mi waaye 2002 bi moom mën nga ko bañ a tudd mais di nga ko tudd ci lim fekk na daanaka boo dee xool weer ya daanaka du mat loola loolu moo tax nag dat yi ni ñuy waxee dat yi loolu mooy safaan bi li ñu si jubloon bokk na si li nit ñi foog ni maanaam Cheikh Ibrahima giirub li mu nekk si Serigne Touba
waaw loolu dinañ ci ñëw xam nga léegi moom bu seex gi amee rek dinañ xam nu mu tegale woon ay bagaasam ak nu mu def. ak ça waaw ndaxte kon sëñ Tuubaa dajale leen ni leen. wax kay tey am ngeen ngërëmul yàlla. ku nekk wax ma loo bëgg. am ngeen ngërëmul yonent bi. am ngeen sama ngërëm. na ma ku nekk wax ak bëggam. waaye dañ koo tegalee ka ca magoon. mooy sëñ Ibrahima Sarr Njaañ. mu ni ko Mbàkke day sama bëgg na dëppook sa bëgg sama bañ na dëppook sa bañ. sëñ bi ni ko su ma déggee wax jooju kon la mooy sa bëgg na dëppook bëgguk suñu boroom. sag bañ na dëppook bañuk suñu borom ndax man bëgguma lu yàlla bëggul bëgguma bañuma lu yàlla bañul. moo tax li ma lay wax ne néewaana nga gis kuy def ak ndëngte nga laaj ko xool ko mu bokk ci waa kër sëñ Ibrahima Sarr Njaañ. ci looloo ko topp. waaw mu ni wiis. sëñ Massamba Diouf Sam moo ci topp ndax dañoo magante woon. sëñ Tuubaa mbër la de. waaw ku nekk wax ma loo bëgg. waaw te li nga wax ni moom nga bëgg moom dala koy defal lay doon. joni kooku ku dëppoo yàlla rek kam te it nan bàyyi xel lii boobu demagul ci géej gi. bi muy def lii jaloore yëpp mu koy def defar gaa yi ñuy defaraate. boobu sëñ Tuubaa xamagul tubaab bi sax xamagu ko. léegi sëñ Massamba Diouf Sam ni ko ma ne Mbàkke su ma toogee yow du ma tànnal sama bopp. waaye lépp loo may defal na nga defar sama bopp ba mu àttan ko nga door ma koo defal. moo tax ñu ni woon daka ni woon nanga ma defal ak nite. moom njóobeen yi bokk moom njóobeen bu bokk ci waa kër sëñ Massamba Diouf Sam képp maanaam doo ko gis mu mel ni yeneen njóobeen yi. ndax yeneen njóobeen yi moom xam nga moom la yàlla xam doy na waaye ñoom ñoo gën a muus am njaayeen. gis nga Pape Sarr. gis nga Pape Sarr mi ne fi gis nga ci ñoom la bokk gis nga ni mu mel. ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. léegi nag sëñ bi moom sëñ Tuubaa neewoon na ko moom yow ma la xëy am àjjana. di nga fa am ak mbooy. sëñ Massamba Diouf Sam ndax moom daa yàgg sëñ Tuubaa lool. sëñ Massamba Diouf Sam ni wiis mu ni sëriñ Daam Abdourahmane Lo wax ma sa bëgg mu ni ko képp ku bokk sama askanu ndey mbaa mu bokk sama askanu baay bu faatoo ba mu dem sawara nga dem àjjana. teg ce nañ ko képp ku sukk jébbulu bu santul Mbàkke mbaa Buso da koo warmaale sëñ bi. ndax li muy bëgg a wax képp ku sukk jébbulu bu santul Mbàkke mbaa Buso bu naree dem sawara ëllëg nan soppi sama jëm ba mu fees sawara ñu tàbbal ma sawara ma tàbbi sawara kenn duutul xajat sawara ma liggéeyal ko. laa ilaaha illallaah ñu ñëw ngeen mën sëñ Tuubaa ni ko lu jëkkali ak ñaan la kooku am na ba noppi ndax da nga ni ku bokk sa askanu ndey wala sa askanu baay bu faatoo nga dem àjjana kooku moom am na ba noppi ndax ñaan la waaye lu mujj li ak dogu la. ndax da nga ni képp ku sukk jébbulu bu santul Mbàkke mbaa Buso bu naree dem sawara gis nga li ma wax ne ak warmaal la mooy moom sóoraalewul ku sant Mbàkke ku sant Buso xalaatu leen tudd sax di tudd sawara ndax ni mu warmaale sëñ Tuubaa moo tax ci nga ñoom fan toll mun ka boobaa nag bu ku ci nar a dem sawara nan ma def soppi sama jëm ma fees sawara kon ak dogu la kon bisub tey bii ba koroog ngay faatu bis bu nekk na nga naafila kaamil ci 2 rakka guddi gu jot rakk kaamil yooyee soo demee fii ci ndaam boo demee fa jàkk jam defoon ci biir néeg ba léegi jàkk su ndaw sa ba léegi mu nga fa la daan naafila bis boobu la ko tàmbali ba ni mu faatoo sëñ Daam Abdourahmane Lo waaw te kaamil yooyu wax na ni naafila googu def na ko lu toll ci 3 waaw 3 te sëñ Daam bi muy làqu 4 yi teg na wax nañ sax am na bis sëñ Basiru seet si ko waaye booba mag la mun ka xanaa sas wi la sëñ bi sasoon de xanaa metti na léegi de mun ko ba guddig biig laa ko mujjee def mun ko biig sax bi may tari damaa tàmbali sóotu Baqara setantal gi may setantal alxuraan ji moo tax bi ma agsi sóotu Kahf ma war a rukkoo ndax kaamil xaajub kaw bi jeex na waaye setantal bi moo yóbbu ba agsi naa sóotu Mulki muy tabaaraka ma door a fàttali ko rukkoogu ma laa ilaaha illallaah nga xam ci laa mujj rukkoo jógaat tàmbale ba yeggale ko dégg nga sëñ Tuubaa rek teg ci ni ko yow it foo teg sa tànk sëñ Daam lay wax de ku fa joggib tànkam du lakk moo tax sëñ Daam mag ñi neen soo musaa ñëw këram daa solo dàll ndax yërmande gi waaw te it boo ànd ak moom mooy jiitu nga topp ci ginnaawam kon xam na
dégg naa nag gars yi di ko taayul naan loolu mooy bu la nee bu ko ne bu nee foo teg sab tànk ku fa teg tànkam nangam mooy comme fu mu jaaroon ko fa jaar yooyu dañuy taayul rek. Sëñ Tuubaa fi mu yem ak waxam nan fa yem. li si am solo kañ mooy jëndal nañu aljana ñun ñëpp. waaw loolu kay loolu moo gën a kii loolu kay jëlul si kaamil alquran waaw léegi nag sëñ daam ni wiis mu ni seera jàmbaar ja waaw loo bëgg seera ne ko bis bu nekk naa lay gën a sopp moom xam na ni du fi nekk lii laa bëgg ak laa bëgg ak nangam moom bëgg sëñ Tuubaa xam na ni mooy lépp kon nag la ma la waxoon tey ba muy jox boppam sëñ Tuubaa na ma bëggee woon sëñ Tuubaa ba ni ko sëñ Tuubaa di ko ñaanal muy dellu loola ba léegi moo ne ci xolam kon dafa mel ni ak njaal bi nag mooy ak mu jëm léegi nag ku la raw sëñ Tuubaa ci bëgg ko ah xam nga ni loolu dama lay wax benn mbir ci bëgg sëñ Tuubaa génn kilifa damaa nettal ni dafa mës a dem sëñ Saaliwu ni ko Mbàkke man de daa am lu may sàkku sëñ Saaliw ni ko lu mu doon mun ko nga ñaan mu bëgg sëñ Tuubaa te sax ci ndigalam mais sëñ Saaliw ni ko baax na nee ñu dem bay jamono yàgg mu ñëwaat ci moom waxaat ko loolu sëñ Saaliw ni ko baax na mais ñu daan ba jamono yàgg mu ñëwaat nag ba mu ñëwee wax ko nag sëñ Saaliw ni ko Mbàkke man de maa ngi ñëw di sàkku la ma doon sàkku sëñ Saaliw ni ko loolu lu mooti mu ni ko sàkku rek nga ñaanal ma bëgg sëñ Tuubaa te sax ci ndigalam sëñ Saaliw ni ko lu jëkk le du ma ci wax dara ndax loolu ab garab la muy bëgg gi ab garab la borom moo koy jox kosoom waaye lu mujj li nag muy sax ci ndigalam na nga fexe ba xam ne sëñ Tuubaa bëgg nga ne ca te ku taxoo gi ndigalam waaye lu jëkk li moom du ma ci ñaan du ma ci wax dara ndax loolu garab la sëñ Tuubaa moo koy jox kosoom muy bëgg sëñ Tuubaa ba ku la gis xam ne bëgg nga sëñ Tuubaa loolu moom du ku kenn mën a kereel boppam gis nga moo tax gis nga ku la raw sëñ Tuubaa rek raw na la foofa moom mu ni sëñ bi maanaam bis bu ne naa lay gën a sopp sëñ Xaadim ko foofu daf ñuy dugal si melakaanu Cheikh Ibra ndaxte soo xoolee si ay kàddoom ay waxinam day doon wax yoo xamante ni sama classe gi si dégg-dégg bu suufee te day naqaree dégg lool ba soo xoolee ñett ñi nga xamante ne liñ ñaan ak moom li mu wax maanaam day xaw a kii daal maanaam Cheikh Ibra nu mu meloon si jëmm waaye nu mu meloon si waxin. Seera dafa njooloon ba noppi ñuul am aw sàkkale yàlla da nga dégg li ma wax de dafa njooloon ñuul ba noppi am sàkkale yàlla ca kaw muy ñetti màndarga lépp lim naan sol lu ñuul la gis nga mooy dama la waxoon sëñ Tuubaa la teg fu foo xam ni kenn xandu fa sëñ Tuubaa lim tàmmoon sol lu weex seere du ma yem ak moom fu sëñ Tuubaa weexee rek fu ma ànd ak sëñ Tuubaa ñu xàmmee ko ba si photom bi siiw bi sax waaw lu ñu lépp lu naan sol bi mu nekkee ci daara ji danañ wax naan ndongo buy tërbiya bu solee lu weex tilim da koy gaaw a jàpp waaye bu fekkee te dangaa sol lu ñuul mën ngaa liggéey mu tilim lu yàgg te lu ñuul daa gën a nangu tilim mu far nag looloo la tàmm di wéy di sol lu ñuul lépp lu mu naan sol lu ñuul la daan doon te loolu sax defe naa ko xool suñu mbokki Baye Fall yi da nga gis ñoom yaa ngi nii Baye Fall nga gis nga tol gi faaw mu bokk ci kat faaw mu ñuul faaw ñuul bokk ci waaw mu bokk kon lépp lu mu naan sol waaye ku amoon kerse la Seera ku amoon kerse la ku mënoon a maslaa la kim gënoo dëppool xalaat ci mag ñi mooy sëñ Mbàkke Buso sëñ Mbàkke Buso min naan Seera daa sofaan ak moom la gënoo déggool xalaat wax nañ ni bu sëñ bi musaana woote di wax ak ñoom fii ñaari xalaat ñu daan gën a déggoo sëñ Mbàkke Buso mu mag ma laa wax ak Seera Faal ñu daan gën a déggoo xalaat ki ñu doon wax naan dafa surniiw waaw xam nga mbir boo koy te xamoo ko da ngay noppi waaye xam ngeen ni sëñ Tuubaa ni mu amoon fulla yàlla ji mu gisoon képp du neexal kenn ku ne ci moom ndef loo wër def fa saasa dina dakk wallaahi wallaahi kon ku nekkoon ne sëñ Tuubaa la ma nekkoon nag nan ko nangul te xam ne loola lu neex sëñ Tuubaa la sëñ Xaadim xam naa ne si loolu lay ñëw sax ndaxte dama bëgg a ñëw si ay xarbaaxi Cheikh Ibra waaye sëñ Xaadim dafa am foo xamante ni yaakaar naa mbokk yu bëri ñu ngi koy xaar te it faaw ñu laaj la si bu baax a baax mooy liñ naan Cheikh Ibra daanul julli daanul woor lu jëm si wàllu ko sunna wala charia maanaam lim si daan bu fekkee da ka daan jëfit lim si daan jëf liñ naan bariwul
loolu bu fekkente ne am la kañ la ko tàmbali laataa muy ñëw si Serigne Touba ba xam da doon doxee noonu ak bu mu ñëwee Serigne Touba boo jamono jëm seexee. foofu bëgg nañ fa leer xam nga Bada. dama laa junj sànq ne la Serigne Touba ko mën fulla la. Seydou Fall ba muy ñëw Serigne Touba xanaa dégguñu li mu wax ni ko lépp lu ma la liggéeyal. sama kër gu yow ma xam rek a tax. waaye du sama daray àdduna. loolu la ko wax ñëpp dégg ko. waaw kon ku mel noonu. dana fa nekk lu toll ni pepp karaw gàddu la su àdduna. looy ni kawar gàddu lu ma ko fii ci àdduna sàkkantuma laa mbaar. kon da ngay wan li mu koy woo li tax mu ñëw ci moom mu ngi ci moom. yàlla rek laa lay wan. waaw ku mel noonu nag fi Bada. dina nekk ak yow. di def dara mu wóoral ni yow kii lii muy def. du tax mu am li mu bëgg nga bàyyi ko ca. loolu xel mënut a jàpp loolu. te ñëpp xam nañ Cheikh Ibrahima am na ngërëm. waaw. quand waxuma sax Cheikh Ibrahima am na ngërëm waaye moom yow mi ngi tudd sax am nga ngërëm. waxtuma la ak yow moom. dama leen ni xool. moo tax man la fii nii yenn saa yi ma dem benn conférence ñu laaj ma Cheikh Rafal lu tax daaw ma leen loolu du question. du laaj ndax ba mu koy def ginnaaw sëñ bi la wala sëñ boobu sëñ baa ngi ñun ma sëñ baa ngi man kon ko amul laaj. bi mu koy def sëñ baa ngi fi luñ ci laajati. loolu kay bu doon loo xam ne sëñ bi moo ko xam nga sëñ Tuubaa ni mu amee woon ful la te yàlla rek la gisoon. nit dina nekk moom di def dara te du noonu mu bàyyi ko ca. ah waaye xanaa nit ñi xalaatuñu. loolu du mën a nekk. dama leen ni xool séeréer ci boppam. bëgg gi mu bëggoon sëñ Tuubaa dafa yóbbaale woon yéppam. bëgg gi mu bëgg sëñ Tuubaa dafa yóbbaale léppam. loola da ciy feeñ ci su musaana toog moom bu sëñ Tuubaa wax du ko dégg. bëgg gee tax du fa ne. te bu nekkee kër feex sëñ Tuubaa nekk kër gu mag lu sëñ Tuubaa Seex Rafal dégg ko. Allahu akbar. quartier si kër seex ñi nekk ak njaaram xam nañ ko. muy benn xamante ne dànd na loolu kër gu mag. soo musaa jógee kër gu mag jëm si kër seex nga te suñ baam ak may xeeñ de. su ko musaa ne wax da ngay toog tuuti rek ndaw jógee kër gu mag ñëw ni sëñ bi nee na. mu ne néew naa nga te suñ baam ak may xeeñ. saa yu ne jàkk xam ne gis nga sëñ Tuubaa. mas naa wéradi yabal sëñ Mortala Fall mu dem. yabal ko sëñ bi woo ko yow mu yónni ko sëñ bi ngir mu defal ko ñaan. sëñ Tuubaa jox ko saafara ba mu agsee ni ko lu mu wax mu ni moom day saafara mu ne yéen ay gone ngeen li may faj defu ko ci saafara xool ma sa bët yi la ko def ma xool la tax ma wér gis nga kooku doon buntu sëñ Tuubaa gis nga muus ni muy doon buntu nget noonu laa buntoon sëñ Tuubaa léegi nag li nga wax ci ni mu meloon ci et yooyu nga xam ne ñàkk julleeg ñàkk def léegi ñàkk def nangam waaye dama la laaj sëñ Ibra yow kii sëñ Bada gis nga dañuy wax ni mësunoo gis lii may bëgg wax ni sëñ Bara Diène moo ko nettali mu Cheikh Issa te ku ne xam ne moom la joxoon doomam soxna Soda Fall moom sëñ Naar Diène dégg nga sëñ Bara nee danoo mos a toog Seera Fall mu waxtaan ba mu yàgg rek nee na ay gan ñëw fa mais bi gan yi ñëwee nuyoo toog Seera toog ba mu yàgg rek daal ni bërit bay waayu jóg yeggaat suuf waaye nee na boobu ñoom xamuñu lu xew ba mu yàgg ñu gis ko muy ñaq ba ñaq wi tàmbali di siit yére yi di kii nga xam ne ñaq na ñaqin woo xam ne wu taratar la waaye lépp mu ngi toog nee na gan yi yàgg fa nag nee na ba gan yee dem Seera daal di jóg dugg ci biir waajaat soit yenn yére ñëwaat mais ñoom ñuy toog ne mu leen ndax xam ngeen sama ñaq wi lu ko waral ñu ko dee mu ni bi gan yi ñëwee fekk si ma dafa am jënn jiit du jaar sama xuru gannaaw fett ma bi may jógee bay waaju jóg ngir jéem sumi mbub mi dindi ko ne ci laa fàttaliku ko ni man kat ay gan laa toogal te yonent bi moo ne man kaana yuminu billaahi wal yawmil aaxiri fal yukrim dayfahu képp gëm yàlla gëm bis penc na teral ganam te bu ma jógee bàyyi lim damaa wuute xadis ba waa kan moo mën sa topp xadis ba loru nan ma ko wax kon kooku daawul wuute nit ñi nag li ñu dul xam mooy man daal sëñ Ibra sëñ Bada li ma bëgg ñu tegtaloo ko mooy kenn ku sañoon sa kër di nga fa ma Baay Faal damaa yaakaar nag loolu moom ñëpp daje na ci xanaa ñëpp mun noo daje
bëgg lu baaxul. loolu mënta ne. muy benn. ñaareel bi ku sañoon li sëñ Tuubaa defal Cheikh Ibra Fall mu defal la ko. kooku moom amul lu ñuy wax. muy ñaar. ñetteel bi mooy kuy werante mbirum seera ak tolluwaayam sëñ Tuubaa wala ak ab ciram wala ak nangam ñun murit li nga xam ne mooy suñu liggéey bi gën a rëy. ci àdduna mooy jumaay Tuubaa. yaa ngi dégg. waaw la ca gën a gudd. gën ci am àndargaw lu mu doon. soorool boobu ku ko tudde Lamp Fall. ku ko tudde Sëñ Fall. di moo doon sëñ Tuubaa. kon kay amatul werante. loo koy loolu moom du looy jàng ci téere. wala nga nekk di sikki sàkk naa dégg naa léegi dégg naa laa. loolu moom lu népp gis la mu leer naññ. fii ne nii jumaa ji ba mu jeex tàkk wenn tur lañ ko moom moo fu amoo tur. léegi nag loola ba muy noppi ban ka koy tuddee ndax mu ngi fi. mel déet kon jëfama tax. ak cëram sëñ Tuubaa tax. xam nga bu fekkoon ne mu ngi fi da nga naan xañ na jëf yu ñu seen jëf moo tax ñu ne nangam. waaye lii ginnaawam la. sëñ Xaadim ndegam mën nañ see boole ba sunu jamono ji foo tuddee Serigne Touba maam lu si ëpp faaw nga tudd maam Cheikh Ibra Fall. waaw xam nga cofeel ci nit ak tolluwaay moo mel noonu. xam nga ab taalib ab sëriñ bu sañoon fa mu gëstoo gis ab taalibeem. léegi da ngay gis ab sëriñ bàndee ko taalibe muy bëkk néeg bi suñ demee fenn gana ji fa borom kër gi kay gane lu muy wax du def dara sëñ bi. danaa sëñ bi moom ndax bëgg na nangam. sëñ bi ndax nangam fu sëñ bi gëstoo gis ko. kooku même su ko bëggee gis sax mën naa kaa gis. waaw léegi nag loolu mooy baabul muridiina. loolu ma la wax nii. mooy baabul muridiina. am moom lañ néeg koy dàkkanteel moom lañ naan maam Cheikh. am néeg ndaxte foofu laa bëggoon ñëw sax. am néeg foo gis néeg ba gis fa buntu ba. mooy baabul muridiin. xam naa tey moom du bi sax léegi man heure bi sax jot na man. waaw Dakar mat si. ndax sëñ Xaadim ndax mën nañoo fàttaliku lenn si ay xarbaaxu Cheikh Ibra yoo xamante ni def na ko. bari na waaye mën nañ ci jukku tuuti. am na bis mu toog taalibe yi moom Cheikh Ibra. lii may wax nag Baye Ibrahima Thiam moo ko nettali. nee na am benn taalibe. Baye Ibrahima Thiam doon ko taxawoon ak Cheikh Ibra Fall. ñi xam njaarim xam nañ ko. nee na ñu toog ba mu yàgg fi mu toog mu seen taalibe yi di liggéey. taalibe yi liggéey mu leen doxal mu ni xalaas ne noonu laan waxee. wala cam. waaw xalaas. yegg ngeen ci yàlla waaye leeru leen. ñuy teg mais mu yegg ngeen ci yàlla waaye leeru leen. yéen li ngeen liggéey sax liggéeyuma ko Baye Ibrahima Thiam wax de ne seeraay wax. li ngeen liggéey sax liggéeyuma ko. ne ñu ne dënn mu ne man ñaari at ak lu topp rek ñetti at bi sax manqué na laa liggéeyee sëñ Bamba sama cër yëpp bañ. bi mu waxee loolu am na benn géwél bu fa nekk. nee ni ko Faal man day am na bis ma ànd ak sama waajuru góor ñu war aw fas jóge dëkk sàngam jëm dëkk sàngam ñu seen la ci àll bi ngay curki mooy ku nu takk ay tànkam muy dox. xam nga day tëb dal tëbaat dal. mun nga mag ñu gis la ngay curki. nee ma ne sama baay waaw kii ku mu doon nee sama baay ni ma kii de doxub yàlla la. mu ne doom wax nga dëgg waaye booba sax dem naa ba mënatuma ko damaa mujjoon deraam. waaye yéen yëg ngeen ci yàlla waaye leerul leen xam nga jooju wax jan wax la. gis nga nii sëñ Tuubaa meloon nga xam ne danaax naa du dox du geestoog fu mu jëm fa la jëm. murid yëpp noonu la meloon. fu leen lépp jikkoy saxaaraan yoroon am murid lépp lu ko mus a yittal ba mu jëm ca dara mënu koo dog. waaye léegi nag dañuy boole sëñ beeg leneen. ni bis boobu nag ci bis boobu nee na la am benn taalibu bu neex Isma Ka ñëw xam naa ni kawar gi sëqee ak topp toowu ko mu ñëw nuyu Cheikh Ibra Fall Baye Ibrahima nee na maa ngi toog. mais bi mu ko nuyoo Cheikh ni ko xalaas xanaa du ngeen jàpp daf leen wattu ji xanaa du ngeen jàpp fekk daa am lu mu bëgg a nettali. ndax da kéemaan day am fu muy jaar. jubluwu ci sax loola rek waaye daa am lu mu bëgg a nettali.
mu ni xalaas dam leen jàpp dam leen wattu ji xanaa du ngeen jàpp dégg nga daal ni man de bi ma nekk ci liggéey bi Cheikh Ahmad Tidiane feeñu na ma mu mag ma feeñu na ma ni ma damaa bëgg kóllërenteeg yow ba noppi jël sama kawar rafaatal la ko seeri ni ka man de Cheikh Ahmad Tidiane ay njëriñ la defoon waaw mun ka damaa nekk ci liggéey seeri ni ka damaa nekk ci liggéey kawar soo ko amee da nga koy toppatoo te waxtu yi ma nekk waxtu liggéey mënumaa toppatoo kawar waaye nag sëñ Bàmba la ma yàlla booleel nee na mu ni mu tëj ni sama tux mii dinaa leen ko leeral li tax may tux mu naan tux mais Cheikh Abdou Khadir Jilaani moo ma feeñu ni ma boo bëggee yàgg ci àdduna dee ko jëfandikoo kon day wan ne leer gaa tax waaw ndax yen bu diisee ba mu ëpp borom day galfan waaw dégg nga Baye Rama wax de nee na loolu kenn nit maatoo mu ni ñun kat dañoo déggoon ni jamono yi Seera Faal nekkee Ndar ndax bëgg Sëñ Tuubaa seexee dafa dem Ndar doom yu mag yëpp fa leen gënee jamono daan togg ay daan defar ay muusal di ko defar ci xaddi di ko yónnee Sëñ Tuubaa fa la nga xam ne mooy Gabon ñu ni ka yooyee day danoo wax ni Sebra da ko daan xar yooyu da ko daan rendloo sëñ Modou Ndiaye maa béy Baye Ibrahima ni man de mën na laan yónni waaye musuma yónni sëñ Modou Ndiaye maa béy est-ce que mu ñu ni kan mu ni Alaaji Malick moom la ci la ma daan yónni booba mu ngi Ndar moo ko doon lewatal waaw moo ko daan lewatal booba Alaaji Malick mu nga looda Seera mu ngi Gendar Baye Ibrahima ne man lay woo ma ñëw ma dama wool ma Alaaji Malick ndax ñoom ñaar ay classe woon te ay xarit lañu woon ñee mu dem wooyu ko mu jógee looda ñëw Gendar ne su ñëwee lottaloo ko gàtt yooyee ne ta yenn saa yi ma ànd ak moom it dem ci moom Baye Ibrahima tamit nettali ndax dégg nga li ma la wax baax a baax xam nga li ki fekke di wax bokkul ak ku dégg di wax wallaahi fekke ba pare bokkoon si ñu doon jëf waaw am na yenn yu nett sax yoo xam ni du waxi rajo ci seen diggante ñoom ñaar yu baree bari waaw dama lay jubloo wax rek ni la moom li ma xam indi lii mooy dama wax ni la kooku mënoon a maslaa la dikkaan na ci ay kéemaanam nag dinaa ci wax nee na benn bis yii am gannaawam yëpp xamoon na ko Baye Ibrahima wax de nii dama toog ba mu yàgg mu ni xalaas cam ñi nga xam ne dan maa dégg dan maa dégg rek sopp ma te yaruma leen ku ma yaru leen du ma xam dara Baye Ibrahima wax nee na Seera Faal mu ni xalaas ñi nga xam dañ maa dégg rek sopp ma yi nga de te yaruma leen ku ma yaru leen du ñu xam dara moo tey daanaka ñi nga xam ne dañu dugg si Baye Fall gi te xamuñu ni muy doxee di def li leen neex waaye mbir bu la réeree da ngay dem ci cosaan la jógali fii dem Mbàkke Bawol mbaa nga dem ci njabootu Seera Faal gi fu mën a nekk nga xool mboolem xalifa yi fi mos a jaar seeni kër nga dem tey boo jógoon fi dem kër sëñ Cheikh Jëmb yàlla na fi yàgg nga xool ñooñu nan mel nga dem kër si waa kër sëñ Modou Aminti nan mel sëñ Mor Talla Fall sëñ nangam ñëpp koo ci xool ak njabootam nanu mel mbir kay bu la réeree jarul ngay gëstu di wër da ngay dem fa mat a dem soo fa demee di nga xam ni mel waaye dama lay xamal ni la Seera Fall daal man jëmm la joo xam ne sëñ Bada man mii di wax ak yow ci laay natt taalib ak nit ki man noo mën a mel ci yoon wi soo amee lan looy xabat Seera Fall rek man gàttañu naa sa mbir sëñ Xaadim li ma bëggoon xam mooy ba xam mos nañ kaa gis maanaam mu taxaw julli waaw Seera xam nga Seera da doon koo xam ni aw doxinam dafa neexut a takk ndax sëñ Modou Lamine Diop mu ngi nett leen danaa nekk ci daara ji moom yàgg mu jékki-jékki rek bett leen da ngeen di font rek nekku leen ci dara da ngeen di font rek ne yenn saa yi mu tuur daay jaxase fii waaye nee na ñoom bu ñu ko yëg teelee yëg dañuy gaaw tëj yëf yi su ko dee day wëndeelu bàgg ci dara nekku leen ci dara da ngeen di font rek waaye nee na booba ñun dana xam ni tolluwaay la ne su demee ba dellu nag nee na bu dalee dafa amoon àll waaw nee na bu dalee day ñëwaat dina indi café te mu laa mi lay nettale andi suukar andi nangam ñëw jox leen ay biscuit ak yëpp yéen rek yéen a nekk ci dara yéen rek yéen a nekk nga xam ne ñoom dana xam tolluwaayam ku mel noonu nag neexut a takk
waaye sëñ Baay Ibrahima dañ koo laaj ni ko ndax Seero daana woor mu ni musumaa xam ak kooram ndax musumaa gis mu lekk bëccëg te nee na bi mu feree lañ ko jox ba ni mu faatoo ba ni Seero Fall làqoo musu teqlu ko moom waaye nee na musumaa gis Seero Fall lekk bëccëg ku mën na def li may wax nii ku mën na def kon kooku moo tax mën na mbiram neexut a dàkk waaye daal fi man daal fi nga xam ne daal foofu la ñuy jeex ndax waxtu jot na mooy nanu xam ne daal loolu dafa seey ci làmmañ yi Sëñ Tuubaa nee na ñaari yi képp ku ci nekk te delluwoo ci ginnaaw tuub ko kenn mënu laa ràmm ñeel ban ak ban ok benn bi mooy sàllalu soxna jaara muy benn ñaareel bi weddi Seero Faal Sëñ Tuubaa nee na lii ku ci nekk bët faatu te tuuboo kenn mun laa ram Cheikh Fall lay dëgg léegi nag ma jeexal ci benn kii bu gàtt rek ñi nga xam ne dañu am wér du ñuy def guddi wala ñu leen di wan néewaana ku ñuy wan àjjana te gisoo Seero Fall mu taxaw ci bunt bi te li ma la wax na nga wër gaa yi laa wax de waxuma ñu mel ni man gaaña laa wax wër leen kenn par kenn kon nag dama lay xamal ni la mooy ñi nga naan dañoo am tomb ku am tomb ku ne doo gis mu dingat ku am tomb ci yàlla doo gis mu dingat Seero Fall xanaa mooy waaje rek ngay wax Seero Fall lay waaje waaw loolu nag laa lay wax ne la kon fi ni nii mu mel bu yow mu neex nu rek nii mu mel nii ci yoon wi bu yow mu neex ñëpp yàlla def na ko ba noppi yonent bi def na ko Sëñ Tuubaa def na ko képp ku gore ku mën a doon laa lay xamal ni la nga jébbalu ci waa kër Seero Fall nga bañ a jébbalu ci waa kër Seero Fall ñoo ci bokk yam xayma bi mu am ak ni mu mel ci yoon wi nan ko nangul Sëñ Falloo ngi nii ni mu mel ñëpp nangul nan ko Seero Fall ni mu mel ku mu neex ak ku mu naqari loolu yàlla def na ko fii ne nii du caagi nag ñiy wax ci moom ak ñi ko bëgg ni doonoo tax sax ñu jébbalu jébbalu ci Baay Fall déet waaye moom ni mu mel jébbalu feneen rek ñoo ci bokk yam ni mu mel yàlla ci boppam moo ko def yonent bi def ko Sëñ Tuubaa def ko kon ni neex na yàlla mu mel nii soom na Sëñ Tuubaa neex na Sëñ Tuubaa mu mel nii kon ñun ñëpp doon ko war a nangu waaye boo fi nekkee am leen looy xabat ci moom yow yaa jóge ak Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Tuubaa jógewul ak moom Seero Fall nekk ak Sëñ Tuubaa am ngërëmu Sëñ Tuubaa am ngërëmu Sëñ Tuubaa su daan jubli si bëri na ko dem dama leen ni kooku li mu taxoon ak Sëñ Tuubaa boo bala nga ko woon a xam nga jaxasoo nag lenn ci doomi Sëñ Tuubaa yi waxtaan ak ñoom ba tudd Seero Fall ci ngay xam ñoom kan mooy Seero Fall kon Seero Fall mu ngoog sëñ Xaadim xam naa fi ñuy daanalee mooy ñi nga xamante ne xëy ni kon ni nga ko waxee sànq rek sopp nañ loolu maam Cheikh Ibrahima Fall bëgg ay mbiram kon day baaxit ñu daal di dem si ñi nga xamante ne ñooy waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ngir xam lan mooy melokaani Baye Fall gi nga xëy ni moom la ñuy wax waaw man xamal li may si jund rek mooy ñi nga xam ne dañoo jóg di dëgg Seero Fall ñu bëgg xam mbiram buñ ko faraatu ci mbedd yi mbir da ngay dem ci cosaan la maanaam waa kër Seero Fall ngi nii ñëpp gis la ñu nekk ñu baax di jëf ju rafet jëf joo xam ne na Seero Fall meloon moom la doy ba mel nii boo bëggee xam nag sell da ngay dem ca ñoom soo yow yaa ngi nii Baye Fall nga yaa ngi nii Baye Fall nga ah gis nga ni nga tubaarikàlla Cheikh Ibrahima rek waaw Baye Fall ngi nii waaw benn Baye Fall ngi di leen caméra fii nii nii dama lay ne boo bëggee xam gars yi da ngay dem fa jëf ya nga dem fa waaye doo dem mbir boo ko bëggee da ngay dem fa mu am nga ne fa kon Baye Fall dafay jàng dafay xidma maanaam lépp Baye Fall daal waaye daal xam naa ne daal am na genn kilifa gu mag daal gu musa wax damay bañ a tudd tur bi waaye ci yoon wi la de nee woon na su ma faatu woon ñu teg ma ci kóosu bàmmeel ñu may wàccel ay kaamil ci pénc ma Baye Fall ba gën a sagare ci waa kër Seero Fall ñëw wéq ma dugg ci bàmmeel ba moo ma gënal sëñ Xaadim looy tàggoo waaw kon nag Seero Fall nan tey ci mbiram te xam ni mu mel leen ba noppi ku mu neex ku mu naqari mel leen ba noppi mbir nag doo ko gëstu boo koy gëstu da nga gëstu fu mat a gëstu kon di nuyu bu baax xam naa ngir jeexal ndax waxtu bi sax jot na Baye Fall rek a nekk ci dara waaw mu ngoog la ilaha illallah
لا إله إلا الله لا إله إلا الله مصطفى لا إله إلا الله لا إله إلا الله بالغ لا إله إلا الله لا إله إلا الله